Leral.net, s'informer en temps réel. Site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net. ginnaaw bu ñu gërëmee président conseil d'administration bi nga xam ne dafa ànd ak ñun gërëm délégation bi ñu àndal gërëm direction usine bi nga xam ne organiser nañ ci anam yu gën a rafet li nga xam ne mooy visite bi bon li ñu njëkk a def d'abord mooy tëju suñu biir waxtaan ñu defal ñu présentation usine bi ci laa xamee ne Louga depuis 1929 ñu ngi fi wax waxu gerte ak waxu usine et que loolu moo dox beneen créé wu ñu boole beneen créé wu ba mu ñëw dugg Sonacos demoon Senior de siwaat Sonacos depuis 1929 donc gerte vraiment samp na fii ci Louga région Louga te gerte bi ñu fiy bay dafa nekk gerte bi nga xam ne gerte bu bari dëwlin la gerte bu baax lay tamit bi nga xam ne fii lay gaaw a ñore muy 55 bi fii lay gën a ñore donc Louga dafa am spécialité ensuite donc waxtaan nañ suñu biir ginnaaw bi daje nañu ak opérateur privé yi stockeurs yi ñoom tamit waxtaan nañu suñu biir ñu wax ñu seen i jafe-jafe ñu wax leen ñun tamit li ñu bëgg mu war a nekk seen taxawaay bi ñu ci paree ñu dem ci terrain bi visiter stock yi mais bien entendu li ñu ci gën a jaaxal mooy stock gu 2016 2017 yéen fa fekk te mu nekk gerte gu bari nekkoon ci tamit xaalis bu bëree bu nga xam ne boo moytuwul Sonacos dina ko ñàkk. à moins que ñu wut ci pexe mu nga xam ne danañu may ñu jaay ko wala ñu transformer ko même bu fekkente ne pour mën a wàññi perte boobu nga xam ne mën nañ ko jural Sonacos loolu mën ci gën a marqué ak juugu xolitu gerte yi nga xam ne xottu gerte yi wala xolitu gerte yi nga xam ne moom la ñu fekk foofu ci ginnaaw usine bi mu nekk ci suufu benn poteau électrique loolu wóorul ñooñu vraiment seen dëkkandoo baaxul nee nañu directeur bi comme am nañu client nañu fexe ba mu ñëw jël coque bi su ko defee yoon ba mu ñu fàtt ñu mën ko fàttar ci parce que loolu aussi du yoon donc au-delà nuisance yi muy créé ci population yi yu ñuy comprendre moo tax bi ñu waxtaanee ak population yi ñu ne leen ñun nekkoon nañ ci ministre de l'environnement xam nañu ne code de l'environnement am na yu mu maye ak yu mu mayewul donc yii ay nuisance la ay pollution la atmosphérique yooyu dañ ci war a jóg ba nga xam ne population riveraine yi dootuñu ci mën a loru mais ensuite ñu fexe ba population locale yi gën a yëg seen bopp ci ni usine bi di doxee yaakaar naa loolu dina wàcce un peu mer mi dina wàcce un peu tension bi te yooyu yëpp ñu ngi ci xalaat pour taxawal ay mbir yu nga xam ne dañu mën a may ñu régler loolu bon ginnaaw loolu yi tamit usine bi dafa nekk usine bu xaw a jëm mag comme ni ma ko waxee sànq mais ñu ngi saytu ñu ngi bind benn plan de relance bu nga xam ne bu am solo lay doon bu nekk ay milliards yu bari lay doon arrêté guñ chiffre bi pour ñu mën leen ko jébbal bi suñ ko arrêté daañ leen ko jébbal bu nga xam ne dañ koy def ay phase dañuy def pàcc bu njëkk bi buñ paree ci boobu def beneen pàcc ensuite defaat beneen pàcc nga xam ne buñ ci paree vraiment daañu amaat usines yu bees daañu amaat xar kanam gu bees gu Sonacos parce que Sonacos dafa nekk lu nga xam ne lu am njëriñ la ci économie réew mi gerte nekk lu am njëriñ ci béykat ci réew mi parce que moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dundal béykat yi te kenn mënul lim Sénégal te doo tudd béykat yi te kenn mënul wax mbay Sénégal te doo tudd gerte donc loolu mooy li nga xam ne namm nañ ko te gëm nañ ne ak liggéeykat yi bu ñu jàppale te gëm nañu liggéeykat yi daañu jàppale opérateurs yi jàppale ñu président Macky Sall jàppale ñu ministère des finances jàppale ñu gëm nañ ne loolu daañ ko mën a taxawal ba nga xam ne Sonacos perte yi muy am parce que dafay am ay perte quand même ndax li tax muy am perte mooy perte bi perte départ la su fekkente ne kilo gerte bi mu ngi jaar fanweer ak juróom benn wala fanweer ak juróom ñaar ak benn 15 moom lay jaar ci àdduna bi yow nga ñëw nga ne man volonté politique tax na gerte gi ñeent fukk ak ñaar laa koy jëndee déjà yow perte nga ci bi ngay jënd nga ñëwati war a wuti poudre war a wuti ay buum war a wuti ay bâche war a wuti leneen ak leneen pour conserver ko nga ñëwati yow sa équipement yi
performant wul donc taux de rendement yi bariwul say capacité de production bariwul te ensuite boo demee ba am dëwlin du jar mais c'est normal que filière bi am ay problème mais je crois que problème moom boo ko identifier ba xam nan la problème yi tëddee rek solution yi dina mën a gaaw te ci loolu la ñu nekk suñu tournée yëpp li ci ëpp solo mooy jot nañu rapport yi jot nañu kayit yi mais ñu gisal suñu bopp li nga xam ne moom moo xew si terrain bi te jàpp naa ne visite tey bi loolu la ñu permettre moo tax ñu ciy sant bu baax a baax alors di leen ci gërëm donc bi ñu tasanteeg opérateurs yi ñoom affaire taux d'abattement la ñu doon wax mais comme ni ngeen ko xamee xam ngeen taaraar mooy les cribles là gëj na ci réew mi ñoo keroog maa ngi ci doon waxtaan ak président Senia pour ñu xool seko yi ak point de collecte yi nan lañ fa yóbbuwaale taaraar yi ndax loolu doon fekk lu bari ci wàllu gerte gi nga xam ne moom la ñuy jox Sonacos mais ba taaraar yooyu ñëwatul du opérateur yëpp nag vraiment du opérateur yëpp am na opérateur yu nga xam ne vraiment ñu ngi def seen liggéey nu mu waree waaye am na ci ñu nga xam ne vraiment dañu sant Dieng sant Fall yu nga xam ne buñ la jaayee 10 tonnes gerte rek jàppal ne ñaari tonnes yu suuf la alors loolu nag day indi tamit ay problème c'est vrai que loolu waa Sonacos aussi am nañ ci part de responsabilité loolu tamit c'est indéniable mais li gën mooy bu fekkonte ne départ ba amul woon yenn mbir yi xañ na buy accès aussi du am yenn mbir yi donc waxtaan nañ ci ensuite wax nañu ne dañu bëgg fii pompe bascule parce que xam nga tey usine bi nii ku fi ñëw di fi jëlee gerte di fi dugal gerte wala nga fi génne benn produit dañuy dem ba SPA di peser foofu ñu jàpp na loolu jaarootul loolu moom jël nañu engagement ne incha allah daañu ko régler balaa prochaine campagne bi daañu fi indi pompe bascule pour au moins Sonacos di mën def liggéeyam correctement bon yeneen yi affaire chèque la affaire virement tontu yi ñu ci waroon jot nañ ko ci affaire gerte gi nga xam ne du fees te buñ ñëwee ñun ñu delloo leen ko loolu benn décret moo ko organisé mais li am solo mooy volonté Sonacos daal mooy bëggul bàyyi gerte ci loxo béykat yi tant que mu ngi am possibilité pour jënd ko. dara rien 0 franc. waaw am nañu waaw c'est-à-dire que c'est vrai que tey Sonacos dafa doon traverser ay difficultés xam ngeen ko ñaari at yi ñett yi rek la commencé sooxaat donc ñu bari demoon nañu d'abord ay cadres yu bari ñoom ñoo décidé woon démissionner yeneen cadres yi wala yeneen employés yi retraite dab leen ñu dem bon donc loolu moo tax effectif bi wàññeeku waaye nag nee naa leen production moom mënoo investir rek ci machines yi te doo investir ci nit ñi donc le capital humain aussi il faut ñu investir ci bon temps yi ñu ngi ci benn plan bu nga xam ne dañu may d'abord ñu mën a def yenn promotion déjà promotion am na yu ñu ci def bi ñuy soog a toog rek fekkoon suñu prédécesseur sumb ko ñu eggale ko am na fi ay journaliers yu nga xam ne ci yenn usines yi du fépp nag parce que tamit ndar xëyul sotti waaw benn am yu nga xam ne jël nañ fa ay nit nekkoon journalier ñu def leen ay permanent te effort boobu daañu ko continuer mais daañu ko ne aussi dugal ci usines yi du 109 parce que tamit 109 daf ci baax parce que xam nga boo yàggee ci mbir rek yàgg bu paree léeg-léeg bu mën a yàgg lassitude dugg la bon ngay balaa xal ma daa rek di pédaler à 2 te doo xalaat kuréel gi moo tax il faut que ñu indi aussi du 109 pour ñu dugg ci boîte yi dugg ci usines yi pour gën a mën a jàppale Sonacos pour que Sonacos gën a mën a taxaw gën a mën a dëgër donc yooyu yëpp ay pexe la yu nga xam ne ñu ngi ci ñu ñaan yàlla rek mu sottal ko. Leral.net, s'informer en temps réel, site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net.